mbokk yi amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg ci aljuma ji li si gën a fës nag bokk na si ab asamaan su leer su tijjeeku loolee nag dina mandargaal ab jant ju fenk ba tax na tàngoor su taratar la ñuy xaarandi si biir réew mi rawatina si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm fële sa penku réew mi bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal bi mu ngi wan ab asamaan su leer su tijjeeku lu dul diwaan yi nekk bët saalum foofee dinañ fa xaarandi ay ndiir yu oyof yi doxantoo si diwaan yooyu ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar seddaay guddi yi jëm fajar si yëmmamaay dinañ ko xaarandi si Ndakaaru Louga ak Ndar foofee nag daanaka température yi dina yegg si ba fukki degré ak juróom ñeent lu des si réew mi nag daanaka du ko tax a sedd loolee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar tàngoor bi ji gën a nemmeeku waaye si ñëwee si diwaan yi nekk sa Thiès Mbour Fatick Diourbel dem ba si diwaan yi nekk si digg réew mi dinañ gis ni daanaka température yi dina jóge si ñaar fukki degré si Thiès dem ba ñaar fukki degré ak ñeent si diwaan yi mel ni Fatick Kaffrine bu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew bi Ziguinchor Sédhiou Kolda foofu tamit daanaka température guddi si jëm fajar si dina tàmbali si ñaar fukki degré ak ñaar si Ziguinchor dem ba ñaar fukki degré ak ñeent foofee sa Kolda waaye si diwaan yi nekk si penku réew mi foofu daanaka tàngoor si li ñuy gën a nemmeeku tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-benn sa Matam ñaar fukki degré ak juróom-ñaar dinañ ko xaarandi si diwaan yi mel ni Tamba dem ba Kédougou ñaar fukki degré ak juróom-ñeent dinañ ko xaarandi ca Bakel bu ñu déggee ëllëg ci aljuma ji ba jant ji fenk dinañ gis ni ab jant mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi daanaka naaj bi dina wane boppam bu baax si biir réew mi rawatina si diwaan yi nekk si digg réew mi dem ba foofee sa penku réew mi tàngoor si nag dina doon tàngoor su tar ndax ñi ngi xaarandi si diwaan yi nekk si tefes bi sax tàngoor si dina fa yegg si Ndar Kees ba Mbuur foofee ñi ngi xaarandi ay température yu toll si fanweer degré ak juróom-benn dinañ ko xaarandi foofee sa Mbuur fanweer degré ak juróom ñett nañ ko xaarandi sa Thiès fanweer degré ak juróom nañ ko xaarandi sa Ndar waaye ni ñuy gën a dugg si biir réew mi si digg réew mi tàngoor si di gën a tar ndax ñi ngi xaarandi ñeent fukki degré ak ñaar si diwaan bu mel nii Louga waaye ñeent fukki degré ak ñett dinañ ko xaarandi sa Fatick tàngoor si nag lu ko dalee bët gànnaar digg réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi si gox yu bëri dina jógee si ñeent fukki degré ak ñeent dem ba ñeent fukki degré ak juróom ñu ñëwee si diwaan yi nekk Sédhiou Kolda foofu tamit tàngoor si dina fa am doole ndax ñi ngi xaarandi ñeent fukki degré ak ñett sa Sédhiou ñeent fukki degré ak ñeent dinañ ko xaarandi sa Kolda ñeent fukki degré ak benn dinañ ko xaarandi fii tam sa Ziguinchor waaye tàngoor si gën a tar si nag dinañ ko xaarandi si gox yi nekk si penku réew mi lu ko dalee Bakel Tamba foofu tàngoor su tar lañ fay xaarandi ndax ñi ngi xaarandi ñeent fukki degré ak juróom-benn ñeent fukki degré ak ñeent tam dinañ ko xaarandi sa Kédougou waaye tàngoor su tara tar si nag ñu ngi koy gën a xaare si diwaan bi mel ni Matam foofu nag tàngoor si dina fa gën a yokku ndax température yi dafa gën a yokku fan yi weesu ba tax na tàngoor su tar la ñuy xaarandi foofu sa Matam waaye bu ñëwee ba Ndakaaru foofu daanaka du ko tax a tàng loolee daanaka ab tàngoor su yëmmamaay lañ fay xaarandi mbokk yi si tënk jàpp leen ni seddaay si yëmmamaay lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar wéy di ko xaarandi si Ndakaaru Louga dem ba Ndar lu des si réew mi daanaka ab tàngoor guddi la ñuy gën a xaarandi waaye ëllëg ci aljuma ji bu jant bi fenkee rek tàngoor su tar nag dinañ wéy di ko nemmeeku si diwaan yi nekk si biir réew mi rawatina digg réew mi ba ci penku réew mi foofee sa Matam foofu tàngoor su taratar lañ fay xaarandi ndax ñu ngi xaarandi ñeent fukki degré ak juróom-ñaar mbokk yi lii moo fi gënoon fës ci ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam